man ndaw ñi ñooy sama préoccupation ñooy sama yëngu ñooy sama dal ñooy sama lépp ginnaaw bi ma yàlla boolee ak ñoom ci mu ñu boole ci Serigne Touba yàlla boole war ma ak ñoom ñu bëggal ma seen bopp ndax léeg-léeg damay toll ci situation boo xam ne bu ma gëstoo du ma gis kenn ku dul ñoom man dañuy wax ndaw ñi dama leen waaye ñoom ñoo ma bëgg boo gisee ma bëgg leen rek dañ maa bëgg gis nga gone gu ndaw bañut kenn waaye bu la jubee bu dawee jub la am na noo def sa kanam rek day lay dévier dafay mujj daf lay ragal bu la séenee sax day daw avant nga koy woo wala ngay wax ak moom day daw man nag sama diggante ak ñoom dafay nekk loo xamante ni dafa mel ni doom bu ndaw jàkkaarloo waajuram bu ko séenee nu kanamam mel du tax mu daw ko sama diggante ak ñoom noonu la lu mel kon bu fekkente ni ñoom am nañ ci ñoom yaakaar tey ba yàlla suñu borom def nii mu demee muy demee dama leen di wax ne leen gën leen a yokk seen loxo ci ñoom gën leen a bàyyi xel te xam ne man tamit maa ngi fi maa ngi seen ginnaaw maa ngi seen kanam lépp loo xamante ni maa ngi ñoom war nañ ko ànd dox war nañ ko ànd def incha allahu rabbi dinañ ko ànd dox ko nañ ko war a doxe dañ ko ànd def ko aussi ca nañ ko war a defee la ma leen di ñaan rek mooy ngeen gën leen a bàyyi xel ngeen gën leen a bàyyi xel ndax ñaar ba ñett daf cee nekk am na ñoo xam ne bëgg nañ waaye dañoo xamut am na ñoo xam ne bëgg nañ xam nañ waaye dañoo mënut am ñoo xam ne yooyu yëpp dañ caa xamul dara xamuñu nu ñuy bëggee xamuñu nu ñuy mane te it amuñu pexe kon xam nga loolu lu jafe la. j'espère que loolu dégg nga ko baax ni ma la ko wax. am ñoo xam ne bëgg nañu waaye dañoo mënut am ñoo xam ne xam nañu bëgg nañu waaye pexe amul ñeneen ñi ci des dañoo xamul dara kon yooyu bu ngeen ko jëlee teg ko seen kanam rek yaakaar naa ne bu ñu parce que man sama objectif moo doon bu yàgg la ma doon wax il faut ñun ndawu Sénégal ñëpp ñu toog autour d'une table ñu waxtaan. bu ñu bëggee situation bi ñuy dund lu mu tar il faut que ñu accepter toog autour d'une table ñu waxtaan kon souplesse boobu ci sa présence ma di la ko ñaan di la ko yóbbante ci sama làmmiñ ñu bopp mu jëm ci son excellence le président de la république ak son premier ministre Seydina Ousmane ngeen gën a yokk souplesse bi ngeen gën a yokk souplesse bi seen souplesse lu ngeen gën a souple ci bépp domaine nag ci bépp domaine lu ngeen gën a souple vers cette population sénégalaise rek mu gën man loolu rek laa leen di ñaan li ci des nag ay sénégalais ngeen ay sénégalais lañ xam ngeen xam nañ mais kon bu ma la ko junjee nii ci kàllaama rek da nga war a mën a xam bu baax a baax bu ngeen delloo loolu nga dugal naa ko ci sa nopp tey gëm naa ni ma ko dugalee ci sa nopp déggee nga ko noonu tey ni ma la ko yóbbantee ci président de la république mu jot ci mu ñàkk ci jot waaye comme jot nga ci ndax yow la yàlla suñu borom def tey nga nekk ki nga xamante ni bi yaay ñaareelu ki nga xamante ni bi tey bu dara taxawoon te nga nekk fa tamit da ngay mën a taxawee lépp kon boo ko xasee dégg rek mel na ni président de la république jot na ci le premier ministre Seydina Ousmane aussi jot na ci kon souplesse boobu maa ngi ñaan lu mu gën a yaatu ci ndaw ñi ci jigéen ñi ba fépp bu leen xoolati wala ngeen déglu kii noonu la wala kii amul ku yàlla bind ngay dund ci kaw suuf moo xam nga am doole moo xam nga am barke moo xam nga ñàkk ko boo demoon ba nekk gën a ñàkk ci àdduna tamit yàlla suñu borom sàkkal na la noonu boo xamante ni bi la nekk ci yow la muy xeebu am na ku ca teg bëtam bu sañoon tey nga ñàkk ko tey waaye yow mi suñu borom jox yaay amuk doylu amuk ngëm wàkkirlu ci sa borom te xam ne yàlla sama borom mi ko fi bàyyi jox la ba lim la jox moom mu wëlbatiku teg ci bëtam kooku boo ko bàyyee xel rek fàtte nga sa borom kon gëmmu leen tax leen lu leen gën leen a yokk seen souplesse gën a yokk seen yërmande gën a yokk seenug dal ñun on est là on vous accompagne. xam léeg-léeg damay dégg ñu bari naan waaw na sëriñ si génn wax lu tax sëriñ si génn ñu wax sëriñ ak médecin ñoo yem du lu jóg rek ñu génn wax ci. léeg-léeg mbir dina am ñu ne waa lii de moom sëriñ bi waroon na caa wax man leen xëy na sëñ bi wax na ca sëñ ba waxee ak ni ngeen bëggee woon sëriñ bi wax ci mooy wuute. parce que ab sëriñ du nit koo xamante ni bii lu mu wax ak nit ci biirum nekk bu génnee ci mbedd mi nettali ko loolu warta doon ji koy sëriñ léegi sax am na sëriñ si ñu ngi koy def léegi jamono xam nga dañ naan jamono dafa yàqu mais man sama di non nit ñi ñoo yàq seen bopp. ndax nit boo demee ba nga xamante ni bii loo xamante ni bii bu ko keneen defoon ñu xeeb ko ca
yow nga xam ni lii bu ko nit defoon ma xeeb ko ci ba noppi nga wëlbati ko di ko def kon buñ la xeebee yaa xeeb lu sa bopp. donc du coup mu gudd mu gàtt ñëw gi nga ñëw fee rëy na ci man rëy na ci njaboot gi rëy na ci toute la jeunesse sénégalaise ba nga xamante ni bi tey foo ko takk rek weesu na ko mbégte la ci ñun parce que lii doonu wóor loo xamante ni bi xaaroon naa ko Cheikh Abdou Lahad mii nga xamante ni bi lu ci baree bare moo ma koy doxal moom laay yóbbu bi mu di ko doxi wala ni ma leen ko waxee léegi kii Mouhamed Mbaye mi wala Birahim Touré mi nga xamante ni bi lu ci bari ci loo xamante ni bi bari na yoo xamante ni bi dama koy doxlu zaahirement moom mais dama ko ciy doxlo sëñ Moustapha Mé ni ma la wax léegi maag moom duñ tàggoo guddi ak bëccëg ba ñu doonee xale ba nga xamante ni bi ñu ngi jàng daara alxuraan maa ko mag nag di way juróom waaye mosuñoo tàggoo sëñ Cheikh Thioro mi lu ci bëree bëri dama koy dégg rek waaye sëñ Ousmane moom li tax ma jàpp ko mooy sama mag ju jigéen soxna Ndike parce que damaa xam fu mu toll ci moom te kooku maag moom dafa mel ni ñoo bokk ndey ak baay ndax njabootu sëriñ Ousmane maag moom rek la ci soxna Maria ma say yar bëggum ko bëgg nag moo tax ma bëgg ko moo tax moom it ma di la yóbbante man personnellement ci sama làmmiñu bopp ne ko borom daaru nee na mi ngi lay ñokk di ñaan ak dal ak gën a dolli yërmande ndax loolu rek la ñuy xaar ci moom bu souplesse ak yërmande ju mat sëkk na ma ci dimbale rek parce que man loolu rek lay xaar ci moom bu ñëpp jàppee sax moom na taxaw ne nañ ba ñu bàyyi parce que moom la yàlla suñu borom def ci moom yërmande jooju ñëpp di ko xoole ñëpp di ko xaare man de personnellement bu ma waxee dëgg te yàlla rek tax saa bu ma déggee dara ñu déggaat keneen wax ni lu moom war na cee mën a impliqué wu rek booba damay am kersa waaye bu ma gisee ni bu ma déggee ni jàppoon nañ waaye moom tax na ñu ba barke Serigne Touba damay kontaan ne ko nu situation mënta demee maam nee na na nga gën a yokk souplesse gën a yokk ko dal gën a yokk yërmande bu ko defee rek incha allahu rabbi espoir bi ñu am ci moom ngir mu pousser ñu à ce que ñu génn ci li nga xamante ni bi dafa nekkoon ci ñun fitna parce que man damay voyage depuis bi ma amee 15-16 ans ba léegi maa ngi tukki c'est de tout ce que vous dites ci maanaam façon xeeti ni ñuy dundee Europe ñun ñuy dem Europe ñëpp xam nañu ko récemment sama voyage bu mujj dama wàcc aéroport ma gis ñu def ay fil sénégalais yi nationalité sénégalais yi ak nationalité étranger ma xool ma taxaw ma xool ma ne waaw kon lii am na Sénégal waaw man leen ba ma juddoo nekk Sénégal dale voyage ba léegi maa ngi soog a am lu ma neex parce que ñun bu ñu wàccee Europe dañuy maltraité de manière boo xamante ni bi loolu tamit ma di leen ñaan ngeen jàppale ñu ci ba nga xamante ni bi doomu Sénégal bii génn dem di tukki moo xam muy daani dooleem moo xam muy dem di liggéeyi moo xam muy dem di vacances wala muy nangam non seulement mu yomb ko parce que ñi fi nekk ñëpp tey boo xoolee xale yi di fay ay 5 millions ñu di leen arnaqué ñuy yéeg tribunal di wàcc xale yi di jël gaal yi di dem c'est parce que ñi fi accrédité ñu war ñu yombalal dem bi ak dikk bi ñun bëgguñu dëkk fenn fu du Sénégal xëy na peut-être mën nañoo dem foofu toog fa liggéey fa 6 mois dellu si waat yooyu yëpp mais en résumé ma wax la ko ma ñàkk la ko wax yéen xam ngeen waaye lii sama kàllaama boppale ma di la ko ñaan loolu lu ngeen ñu ci gën a mën a jàppale ba dem ak dikk yombuñu te it façon ak système bi ñuy maltraité foofa ñu taxaw ci parce que des fois tamit ñun nga dem foofu am problème justice doo gis kenn ku la assister te beneen nationalité bu mu mënti doon saa boo amee problème ak foo ko amee moins de 12 heures de temps du ko mat wala moins de 24 heures sa ambassade wala sa représentant wu dëkk ñëw taxaw la assister la xam lan mooy sa problème lu mu ca mën a taxaw mu taxaw ko beneen bi ci des mooy tous les sénégalais ya fa nekk ci diaspora bi moo xam France la moo xam Espagne la moo xam Italie la moo xam États-Unis la moo xam Canada la des fois da ngay soxla carte d'identité wala nga soxla passeport pour war a defaral sa carte de séjour da ngay daw ay nangami kilomètres am na ñoo xam ne dañuy jógee Marseille ba Paris pour defar sa passeport boo ñëwee non loolu sax man dama la koy wax noonu nga xam ko am na ci loo xam ne ruus naa sax toog di ko wax ndax ña fa nekk ay citoyens lañ comme ñun ay sénégalais lañu mais nag comme dañ leen faa teg ngir service nit ñi am na ci loo xamante ni bi buñ ko jànkoonteel
nit ñi di ko jànkonteel man ñun bu ngeen ñëwee ci man ma xam ko te waxuma leen ko dafay mel ni que ne dafa am luy des parce que loolu dafa bokk ci yaakaar ju nit ñi am ci yéen ngir métit ya ñuy dund foofa ca bitim réew ngeen mën leen a taxawu assister leen ba saa bu ñu amee problème ñu xam ni dëgg ku leen taxawu mi ngi nii di leen taxaw mais je vous dis les Sénégalais souffrent à l'extérieur loolu na ngeen ko bàyyi xel moo xam France la moo xam Italie la moo xam Espagne la moo xam Amérique la récemment nii ñuy wax nii rek États-Unis Sénégalais yaa ngi fay dund lu tar am na Sénégalais yu bari yoo xamante ne bi AS ñi ngi leen jàpp tëj leen ba léegi seen ay mbokk ya ñu nekkal sax xamuñu fuñ ne c'est un sérieux problème loolu tamit dama la ko doon wax rek da wax ne leen ni man awma lu dul jeunesse Sénégal ndax gis nga Chikori gii ngay gis ne loo fi gis mu taxaw du kenn man doomu ci kenn laaj ko kenn dara Cheikh Gueye mi xam na man doomu ci kenn laajuma kenn dara lu ma ci manti soxla maay jékki-jékki ma woo Laat Fall mi ni ko seetal taalibe nañ ma lijjantil une tonne ciment woo Omar Ba ni ko nañ lijjanti fer woo keneen ni ko nañ lijjanti béton ñu ñëw indi maa ngi ñoom ñu simeeku ma bu ñuy birig ñoo koy ànd bu ñuy gas ñooy ànd bu ñuy taxaw ñooy ànd bu ñuy kuule ñooy ànd lu ñu def maag ñoom ñoo koy ànd dew ma dikku ma dew ma fenn bañ ne nañ ko yëglee ñu kii ko man leen jaru ko yàlla sama borom mi la may kàttan may lay pexe boole laa ki nit ñu xam ni lii sax bëgg la ñu fekk si la ci boo wëlbati ko di ko jéebaane ngir ñu fekk si la day mel ni leneen la day mel ni da nga xeeb suñu borom du ma ko def nañ ko bàyyi ak sama borom nii lum ci bëgg lum ci namm dana ko def kon Chikori gii ma ne li ma fiy def defalu ma ko sama bopp defalu ma ko sama doom defalu ma ko sama soxna dama koy def ngir jëmmi yàlla mi ñu bokk mi ñu boole sàkk ñu ñëpp ñu di ay jaamam muy suñu bër ak jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mi nga xamante ne bi tey lii xelli ku ci ñun ñëpp moo ko ciy xelli ak jëmmi Seydina Ousmane mi nga xam ne dañoo amoon ci moom yaakaar ba dëral ko ci dëkk bi ndax moom wax na ko léegi Seydina Omar fii Maam Cerno bi mu fi ñëw yaakaar moo ko fi indi woon ndax peste bi amoon daaru bu fa toogoon njaboot gi toog fa ñëpp ay faatu ndax bi mu fa daataan jógee njaboot ga ñu bari faatu nañ ci mu reculer ñëw fii te diggante bi suuf si diggante bi sorewul te feebar ba topp ko ñëw fii la nekk ak njaboot gi pendant 16 ans te luñ fi mas a liggéey dañ koy sëf yóbbu ko fii jox ko Serigne Touba Njaareem parce que borom daaru ko xam-xam ne moo daan dundal Serigne Touba moo daan dundal njaboot Serigne Touba fii lañ daan sëfee fi mu ne nii boo jaaree fii moins de 20 minutes 25 minutes nga dem Diourbel fii lañ daan jaar di ko yóbbu Njaareem Maam Cerno bi mu fiy jógee la ko jox Serigne Ousmane kon xam nga ni kon kooku amoon na fi yaakaar ndax bi mu fi ñëw yaakaar ko fi indi woon jàppoon na ni bu fi dugg seen njaboot gi yàlla suñu borom dañu ci def taw fe ba fee daa faat dootu am beneen bi ci des bi mu fiy jógee jàppoon na ni yaakaar ji mu fi amoon suñu borom fekk si ko fi il faut que mu am kenn ci ak njabootam ci moom yaakaar pour mën ko jox pour dëkk bi bañ a gent li ma fi nekk di góorgóorlu nag ku gàtt xel day jàpp ni lu ne ngi rax ci biir te Serigne Touba xam ne lu dul wàkkilu ci sama borom ak wóolu ñi ma fi teg ñi ma fi nekkal lu dul loolu leneen new fi beneen bi ci des mooy ndawu Sénégal yi nga xamante ni lu ñu xam ni sama bëgg la balaa jant beesoo ñëpp taxaw ci kese dew ma ci kenn ñaanuma kenn laajuma kenn dara lu yàlla indi def ci liggéey bi def ci njaboot gi ndax ñun loolu la ñu Serigne Touba loolu la Serigne Touba bëgg ñu defal ko ginnaaw jaamu yàlla liggéey ak jàpp suñu njàmbur googu may wax noonu lii rek mooy li fi ne liggéey bi nag mën naa yaatu ba kenn ku nekk mu agsi ci yow jàpp gi suñu njàmbur it lépp lu ñu gis muy lu baax ñu ànd ca lépp lu ñu xam ni loola safaan la ñu màndu ca la ci des nag jéem a préserver suñu bopp ci ay valeurs yu ñu fi sëriñ bi bàyyil jéem a dox ca loola leneen li ci des nag c'est humain ça peut se comprendre mooy àdduna dara lu yomb amu fi kon yéen it fi ngeen teg seen tànk bu leen ragal xool leen seen kanam bu leen gestu bu leen permettre seen bopp temps d'arrêt pour diglu ku mu mënti doon ñu xale yi dama leen di wax man leen bruit lu mu bari warul la mën a yàqal say nelaw boo tëddoon fii bëgg a nelaw amal fulay lu bruit bi bari bul bàyyi xel ñuy def bruit boo nelawee rek fàtte bruit boo jaaree fii ci yoon yu dem ñëpp gàddu xeer di la sànni wala ñëpp taxaw di wax doxal dem rek bu yàggee xeer dootu la dal dootoo déggee wax dootoo gis jëmm bay déggee wax waaye nag bu dee boo dee da nga bëgg a def ku wax nga taxaw déglu doo dem kon président sant naa santati naa lii bi ma ko sëñ Abdoulaye mi waxee yàgg na ni ma amoon na yéene ñu gisante bu yàgg ma ne ko bu ko sama borom dogalee dina nekk
ma ñëw Dakar mu am programme boo xamante ni sa programme saa woon ma ne ko amul solo bàyyi rek yaa maa ngi moom yàlla bu sama borom dogalee ñu war a gisante dinañ gisante. fii la ko suñu borom bëggee woon te man jàpp naa ni fii la gënee. ndax Dakar bu ñu fa nekkee dañuy doon ñunu kese waaye fii bu ñu fa nekkee ñun ak ñeneen la ñun ak leneen la donc man nga fekk si ma woon fi sax moo ma gënal leneen li ci des nag ça sera une amitié entre doomu aadama ak moroom entre ndaw ak moroom ñu seq loo xamante ni bi mënuñoo ñàkk a bañ a collaborer parce que da ngeen a nekk ci jiite fa nga xamante ni bi fa la ñuy àggale lépp loo xam ne lu concerné réew mi lay doon nga jiite ko nekk deuxième personnalité de l'État kon allah kulli xaalin ci pencum ndaw yi réew moomu ñuy wax noonu te nga jiite ko ñoom ñëpp nga nekk tey seen kilifa wëlbati ko waat nekk deuxième personnalité nekkaat deuxième personne bi nga xamante ni bi sénégalais yi ñëpp ci seen kilifteef lañu ci seen loxo lañ ne loolu boo toogee fii am na lu rëy en résumé pour bañ la téye lu yàgg maa ngi lay sant bu baax te di la gërëm yóbbante yu ma ñaar ndaw ñi beneen bi ci des mooy flexibilité bi encore ndaw ñi nga xam ne dañu toll ci submergé war a liggéey jàng ba noppi am ay diplôme war a liggéey ñu di leen jël di leen defloo ay stage 3 mois 6 mois bàyyiwaat leen ñu dem toogi waat seen i kër ñu sécuriser leen bu ñu leen sécuriser ba nga xamante ni bi Sénégal kenn amatu fi jël as ndaw sur 3 contrats de 6 mois ba noppi xëy suba libéré ko dem parce que loolu amul fenn yaakaar naa ci àdduna normalement stage wala essayage lu mu ci mënti doon mën nga defar un contrat d'1 an renouvelable xëy na peut-être bu dekkoon ci diggante bi nga kii ko yooyu yëpp mën na ne mais mën na defar contrat 3 mois 1 an 2 ans 3 ans renouvelable wala 5 ans wala 10 ans renouvelable wala yooyu mais nag 3 mois nga dàq ko mu dem nga jël keneen wala nga renouveler waat ko 6 mois bu jeexee nga dàq ko mu dem nga jël keneen defalaat ko noonu defaat ko noonu da ngay ñuy exploiter nit ñi ci manière boo xamante ni bi loolu tamit lu ma jàppoon la ci sama xel loo xamante ni dama ne woon bis bu ma toogee autorité bu ma njëkk a toogal dana dugg sa lam dana dugg sa nopp maa ngi sant bu baax nag sama gars yi